بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله ñu tàmbalee ci laaju Sëriñ Abdul Ahad Kan bi ndax jigéen mën na di bale ak di setal jàkk tontu li mooy waaw jigéen sañ na dem ca jàkk ja di fa def lépp lu góor di def lu dul jiite ak noddu waaye na fekkit moom soxna si mi ngi ci ak laab maanaam dereti mbërëg wala nifaas nekkul di génn ci moom na fekk laab na ci deret ba sangu na loolu tax jigéen saña dem ca jàkk ja di julli saña dem ca jàkk ja di fa liggéey lu mel ni bale fomp ak liggéey yu niroog yooyu rawat na liggéeyu jigéen la saña dem ca jàkk ja sax di fa i'tikaaf mooy jaamu yàlla googu nga xam ne jullit bi day dëkk ca jàkk ja di yendu di fanaan ngir ñetti mbir julli jàng alquran tudd yàlla bu sonnee noppalu bu gëmmentoo nelaw bu yeewoo nekkaat ci liggéey ba du génn jàkk ja nag lu dul lu mënta ñàkk daa soxloo boppam ci wanag wala ci dundu loolu ni ko góor sañee ni la ko jigéen sañee na fekk rek moom mi ngi ci ak laab alquran mi ngi ñuy jàngal sayyidatuna Maryam alayha salaam way juróomu jigéen dafa nisaroon bu amee doom yóbbu ko ca jàkk ja mu féetewoo liggéeyal jàkk ja baytul maqdis yàlla may ko doom muy jigéen waaye teewul mu matal nisaram jooja loolu ci gàttal rek jigéen sañ na di dem ca jàkk ja di bale ak bépp liggéey bu mu fa bëgg a liggéey waaye na fekk mi ngi ci ak laab wallahu a'lam laaj bi Sëriñ Abdul Ahad Kan di laaj doom ju juddu ci njaaloo ndax nañ koy tuddee day wuteek nañu tuddee ku juddu ci yoon waaw tontu laaj bi jàlloon na ci jotaay bi weesu te ndégg di yaakaar naa mi fi ba léegi ku ca dellu da nga fekk ñu indi woon ci ay leeral wallahu a'lam laaj bi ci topp Sëriñ Omar Thiam ndox mu bàyyi ko ci kilim ndax mën nañ koo jëfandikoo ci jàpp wala sangu ngir laab wala dañal sobe tontu li mooy waaw bu dee ndox mu laab la ndox mi fu mu jógee amut solo li am solo mooy jëmmi ndox mi lañuy xool soppikuwul wala mu soppiku loo xam ne luñ jéggale la niki lu sosoo ci ndox mi wala lum dëkkal lu kenn mënta tàqalikook moom moo ko soppi ndox moomu mën naa laabal kon daal ndox moomu jógee ci kilim bi bu dee dara demut si ba soppi ko ndox la mu laab mu mën a laabal bu soppi ko nag ñu xool li ko soppi sobe la sobewu na nañ ko tuuri nañ raxas ndab lim nekkoon buñ ko soxloo jëfandikoo waat bu dee daa soppi koog lu laab na rek ñu mën koo jëfandikoo ci aada waaye mënuñ koo jëfandikoo ci jaamu yàlla wallahu a'lam laaj bi ci topp ki góox ndox dem ci wanag wi bëgg bu tuuree ndox ba noppi raxas ci awraam ndax ndox moomu ci gémmiñ gi mën naa laabal wal maa'u in ju'ila fil fammi fa fi tathirihi qawlaani 'inda salafi waaw ndox moomu ñaari wax am na ci boroom xam-xam yi ñu ne mën naa laabal am ñu ne déet mënta laabal waaye li wér mooy ndox mi dugg ci gémmiñ gi yàggul bi muy génn amul benn soppiku mën naa laabal bu yàggee ci gémmiñ gi ba soppeeku lool ak yi bàyyeekoo ci gémmiñ mënta laabal bu nekkee ci diggante bi nag la wuute am ndax mën naa laabal wala mënta laabal moo tax ci gàttal loolu ëpp lu mata wat ndiku la li fee meneen pexe am na bu demee ba sës nag nga xam ne beneen pexe amul nit ki door koo jëfandikoo waaye na fekk du ndox mu yàgg ci biir gémmiñ gi ba am ak soppiku wallahu a'lam laaj bi ci topp Sëriñ Abdul Ahad Kan
koo xam ne nit ñi dañu am ci moom yaakaar di ko diis seeni soxla di ko ñaanloo waaye xam na ci boppam ak doyadi ba gëmul ne yàlla dana nangu ñaanam tax muy joxe ngànt ndax loolu da ci am bàkkaar wala déet. waaw li ñu war a xam nag mooy yàlla waxuma jullit bu sàggan waaye iblis sax ñaan na yàlla mu may ko ku dul jullit ab yéeféer ma ngay ñaan yàlla di ko may rawat na jullit ànd ak nag li gën li war ci jullit bi mooy mu góorgóorlu ci taxaw ci ndigali yàlla daw ay tereem taxaw ci luy setal luy laabal xolam lu koy jegeel yàlla borom ba bu ñaanee yàlla nangu ko loolu farat la ci bépp jullit mu góorgóorlu ci kem kàttanam moo tax yow jullit nga ku la ñaan loo ñaanal ko ngir yàlla ñaanal ko te bañ koo teg aw sas ndax léeg-léeg ñii ñaan rawat na ñu ko méccoo di tege aw sas nit jox la soxla wax la soxlaam nga sas ko nangam loolu daa war a ànd ak nangam jooja mu am ko nam ko bëggee bu dul loolu nga delloo ko lam la joxoon wala boo ko jëfandikoo lu xaraam. laaj bi ci topp sëriñ Atiq Njaay fu mbooloo génnee àdduna ñu bëgg leen a boole benn julli wala ñu bëgg leen a denc ci benn kër comme ni nga ko waxee dañuy tànn ñañ gën a yaakaar ci ñoom gëneel waaye ca góor ñi lañuy tàmbalee ña ca doon mag ka ca gën a ràññeeku ci diine ci alquran ci xam-xam ci njub ka ca topp ba ñu jeex ñu door a ñëw ca ndaw ña nañu magante ba jeex door a ñëw ca soxna ya bu boobaa ñañuy njëkk tànn mooy kii sës ci ilimaan bi ka ca topp ca ba sàppe ga mat bu ñu leen doon denc ci benn barab it ngir ngànt kadalika noonu lañ koy defee wallahu a'lam. laaj bi ci topp ba tey sëriñ Moustapha Diané soxna si tàmbalee tollu diggante boole koogu wéradi dem fajkat bi docteur bi ne ko garab gaa ngi nii moo lay faj waaye day yàq ëmb bi mu jëfandikoo ko ba ëmb ba yàqu na deret nga génn ci moom. waaw li jeexal laaj bi nag mooy ndox moom di génn wala deret jooju di génn ndax ci ëmb bu yàqu bi la sababoo wala laneen la loolu ñun mënuñ koo xam liñ xam mooy yàqab ëmb daa xaraam yàqab ëmb daanaka àtteeb rey nit la yor ndax ëmb boobu muy yàq mbindeefum yàlla la nit la ku nekk ca biiru yaayam ku ganeegul àdduna moo tax lii gën a wér ci waxi borom xam-xam yi mooy ab ëmb ak fu mu mën a toll rek yàq gi daa xaraam lu mat a wat ndiku la. kii feebar nag mën naa faju ba wér insha allahu ci lu dul muy ànd ak yàqab ëmb kon faju ci geneen anam loolu moo doon farata ci moom waaye faju goo xam ne wóor na ko ne day dindiwaale di yàqaaleeb ëmb te amul benn ngànt buy tax sharia maye ñu yàq ëmb boobu te mënoon a faj ci geneen anam loola nekkul woon lu jaadu nekkul woon lu dagat wallahu a'lam. laaj bi ci topp sëriñ Moustapha Diané boroom kër gi jote ak soxnaam ca biir jote ga mu yëg ne deret day génn ci soxna si waaw deret jooju bu dee dammul xayd la lislaam dafa tere ñaari way dencante di jote ci jamono joo xam ne deret mbërëg mi ngi génn ci soxna si moo tax ñàkk gee xam soxna si xamutoon waa ji it xamul loolu tax na duñ ca jëlee bàkkaar luñ def ci njuumte la yàlla du leen ko topp inshaahu waaye bañ xamee loolu nag nañ ko fa yamale te xam ne lu ca topp rek lu xaraam la yàlla dafa waxoon fa'tazilu nisaa fil maxiid wala taqrabuhunna xatta yatuhurna jigéen bu deret jooju génn ci moom alquran nee na na ngeen leen beru bu leen jege ba ñuy laab ba deret ja di jeex ñuy sangu moo tax bañ ko xamee rek nañ ko fa yemale lañ defoon ci ñàkk xam nag dara warul leen ci wallahu a'lam. laaj bi ci topp Oustaz Abdullahi Njaay yamba ak pon ak cigarette yi lan mooy àtteeb lislaam ci ñoom. yamba daa bokk ci yi soppi am xel
motax lu haram la ndax day soppi xel di lor ki koy jëfandikoo ci wërgu yaramam di ko yóbbe muy jëf ak wax jëf yu ñaaw yu bon ba noppi bu dee ci réew mi ak réew yépp wala réew yu bari bokk dañ koy atté ba kuñ ko jàppee ay daan yu diis moo lay xaar moo tax loolu lu xaraam la lu mata wat ndiku la lépp luy soppi am xel rek matière bu mu mën a jógee tur wu mu mën a tudd ak nu ko nit ki mën a jëfandikoo ngir mu soppi xelam loolu nit ku nitee da ko war a wat ndiku rawat na ab jullit te xam ne lu xaraam la ci l'islam bu dee poon ak cigarette borom xam-xam yi wuute nañ ci ak daganam ak xaraamam waaye ci gàttal daganul ci jullit muy jëfandikoo dara lu dul dajaa xam àtte bi yàlla moo tax ku taxaw ci lënt googu ñu naan dagan nag daganul mbir mi leerul ci yow rek danga ko war a bàyyi ba ngay am lu la leer ne dagan na te li gën a leer nag mooy daa xaraam ndax jamono dox ba jumtukaay yi ak gëstukaay yi xarala ba mën a wuññi lu bari lu nëbb woon xam-xam wane na ne cigarette ak poon li ci nekk ci ay lor di gaañ ki koy jëfandikoo di yàq ak wérgi yaramam ba mën a yegg ci faat bakkanam yemul ci moom waaye saxaar si muy sànni ñeneen di ko nooyi daf leen di gaañ di yàq seen wérgi yaram ba mën a faat ay bakkan moo tax tuxkatu cigarette bi ab xarukat la raykatu nit la mën naa am rey na ñu bari te yëgul waaw léeg-léeg nit di jëfe loo xam ne day gaañ ga nag mën naa bañ a gaaw mën naa tàmbali tey jëm fukki at ñaar fukki at fanweeri at waaye yàlla mi dara du kumpa ci moom yàlla mi xam lépp xam na tuxkat bi bam dalee tux ak léegi ñaata bakkan la jox ay feebar ba ñu faatu ñaata la faat moo tax loolu daa mata wat ndiku moo tax yooyu yëpp rek jullit da ko war a wat ndiku te xam ne topp bakkan ak càggante gu jéggi dayoo mooy tax nit ki jëfandikoo ko ndax jëfandikoo loo xam ne du lekk du naan du jariñ dara nga di ko dugal sa gémmiñ dem ba taqoo ak moom mënatoo koo bàyyi wala boo ko bàyyee mu métti ci yow muy yàq sa alal di yàq sa wér-gu-yaram di gaañ ñeneen loolu lu mat a wat ndiku la alhamdulillah mbokk mi di laaj xaj bu ñëwoon ci këram ba muy ndaw ñu di ko may lekk ak naan ba mu miin dëkk ci kër gi di laal seeni ndab ba buñ tegee ndoxu raxasu ngir xewlu mu naan ci ak yu mel noonu nan lay def ba tàggoo xaj bi ndax sañ na ko poson mu dee wala déet waaw ñu njëkk leeral fii ne xaj bi saa bu naanee ci ndoxu raxasu wala beneen ndab bu def ndox ci kër gi naanu xaj ñaare day ànd ak xab maanaam yëngal ci aw làmmiñam tuur ndox moomu wuti beneen ndox doyul waaye ndab li dañ ko war a raxas juróom-ñaari yoon dañoo war a raxasaat tuur ba muy juróom-ñaari yoon loolu mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale xaj boobu nag ngir tàqalikoo ak moom du ñàkk am na ñu ko soxla ñu bëgg xaj te dagan na ci ñoom ñu yar ko ngir da leen di sàmmal wala dañ koy rëbbee wala day wattu ku mel noonu nga may ko du ñàkk boo seetoon ku ko soxloo te la tax mu soxloo ko dagan na nga may ko benn ñaareel bi ñàkkul ci réew mi ay sapeur pompier wala ñoo xam ne seen liggéey mooy ab xajak yu mel noonu di lor saa buñ la sonalee nga bëgg a tàggoog ñoom xëy na boo leen wooyee ñu jël si ko moo tax pexe moo mën a am rek ba dàq ko mu dem wala nga génnee ko ci sag moomeel te doo ko rey loolu mooy farat bu benn pexe amul nag rey ko rek moo la mën a tàqale ak moom te mën naa lor waa kër gi boo ko fi bàyyee bu boobaa rey ko dagan na moom daal bu fekkee yegg na ci boo ko fi bàyyee mu lor waa kër gi mën naa matt nit ak yu mel noonu te amoo beneen pexe boo tàggoog moom bu dul rey poson ko mu dee dara nekkut ci waaye boo mën a def beneen pexe nag ba génnee ko foofu ñu ko soxloo nga may leen ko ki ko soxloo bëgg koo yar ci anam gu xaram
xaja ko neex rek mu bëgg ko yar kooku may ko du dagan ndax dimbalanteeg moom ci bàkkaar ak mooy yàlla la kon ki nga koy may na doon koo xam ne yor ab xaj day dagan ci moom comme niñ ko waxee wallahu a'lam